yéena doon laaj ci seen émission bu mag bii di Ettu Artiste Yii kañ lay ñëwaat. Ñëwaat na nag ak doole, waaye si beneen facette. Su ma waxee beneen facette, yow mii doon artiste ak si looy mënti yëngu rawatina si wàllu mbalax wala sax beneen xeetu musique booy mën a def. Mu daal di la bàyyi nag sunay matériel nga daal di def sa life. Waaw, dama ne AlXAM TV yéen la fi nekkal. Rawatina nga doon rappeur, mu daal di la tegal nag beat nga daal di def improvise freestyle ngeur wala sax nga maynu ay mesure yu toy wa ba tay meun na len jël ngeen doon ñaari rappeur ñu daal di len boole ngeen daal def beutel bu saf saf du xew fenen pour fils AlXAM TV sen émission Ettu Artiste yow mi bëgg doon nak partenaire mën nga ñu wo ci suñu numéro commercial bob di jaar ci souf yow sax ñu daal di la wonal yow ces produits ci sama bir émission bi de Ettu Artiste du xewé fenen pour fils AlXAM TV la télé du nombre.